شهر بأغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على زياد شهر بأغلق باب للإياب. Touba ak li nga xam ni moom kon entreprise yi nan la Touba war a def ba ñu mën a am tissu industriel, nan la ñu mën a def ba liggéey am ci dëkk bi, nan la ñu war a def ba xale yi bu ñu jàngee am fu ñu liggéey te duñu soxla génn dëkk bi, nan la ñu war a def tamit ba dëkk bi jëriñu ci industrialisation dafa am solo. ñu delluwaat Touba nag ci contexte am bu ñu fàtte ni Touba du ab réew, Touba dëkk la ci biir réew. Touba ci Sénégal la bokk te kenn mënu ko génne Sénégal, donc muy benn communauté rurale la dañuy wax lool ci communauté rurale yi gën a mag yi gën a peuplé la bokk. mu am tamit spécificité mooy ab xalif général moo ko jiite, titre foncier la. dañuy wax ni fi mu ne ni titre foncier Touba dem na léegi ba 30 000 hectares nga xam ni yaatu na. Touba léegi da ngay dégg sax ñu naan la Missirah yooyu yëpp ci biir dafa dem ba daanaka ci titre foncier Touba la bokk. Touba am koo xam ne moom la ñëpp di déglu, lu mu bëgg boo ko santaane nit ñi jéem dem defi ji ko taxaw pour mu réaliser wu. sëñ da ngay xool xalifi fi jaar yëpp seen projet yëpp dañuy jël woo rajo bi wax ko ci rajo bi ci bis bi nga gis ci saase balaa ñu fay jóg nit ñi tàmbali jëfee ndigal li. tey sëñ Muntaxa yàlla na fi gën a yàgg te yàlla may ko mu liggéey mu yeggale liggéeyam te am ci ndam te am ngërëmu sëriñ bi ñun ñëpp ñu am ko. mais tey ci diir bi mu fi toog gis ngeen ni fexe na Masalikul Jinaan yegg, fexe na université bi complexe universitaire bi taxaw, fexe na yeneen projet yu bare mi ngi koy doxal ci dëkk bi te moom mooy xalif général des Mourides. donc day wax dara rek nit ñi jéem ko jëmmal jéem moo lii. kon zone industrielle à Touba xalif général des Mourides bu ko porté moom moo ko mën a porté mu mën a réaliser wu. léegi nag ci jamono Serigne Saliou Mbacké la ñu amoon la waxoon nañ def zone industrielle. Serigne Saliou moo ko njëkk a moo ko waxoon en 2005 bañ defoon pose première pierre bi ak gouvernement bi diggee woon ni dañ koy def, mais ba léegi ñu ngi 2024 presque taxawagul. kon nga xam ni vision boobu ñoom am nañ ko depuis bu yàgg. xam nañ ni dëkk bi dëkk diine la, mais xam nañ ni ñi fi yeewoo soxla nañu xëy, soxla nañu lu ñuy suturloo, soxla nañu lu ñu sàmmee seen diine. te bu ca mënee am ci dëkk bi toog ci dëkk bi di sàmm seen ngor sàmm seen diine moo gën ñu génn dem di ko wuti ji feneen te xëy na ni ñu mën a sàmmee seen bopp ci dëkk bi mën nañ ko bañ a sàmmee seen bopp feneen. donc ñoom ñu initié woon ni nañ defa zone industrielle à Touba. fay nañ dañuy wax ni zone industrielle bi mi ngi ni zone côté Ngabo bi lañ ko bëgg a def. bon gouvernement bi defaataat jamonoy Alaaji Baara defe naa xaw ma avant Abdoulaye Baldé moo defoon temps yooyu mi ngi fi woon. donc ci ñi doon liggéey ci loolu la. pourquoi industrie war a am Touba? parce que ci terme économie Touba en terme de population ci zone yi ëpp population la bokk Sénégal, mais en terme d'économie dañuy wax ni gannaaw Dakar c'est la deuxième ville sur le plan économique. donc fii échange yi jënd beeg jaay bi xaalis bi nekk biir Touba amul feneen beneen dëkk ci Sénégal. tey fi mu nekk nii daanaka boo ñëwee Dakar gannaaw Dakar banque yëpp Touba la ñu nekk. da ngay dem yeneen région dina am banque yoo xam ni Dakar dong la ñu am agence ak Touba, mais da ngay dem yeneen région amuñu fa agence. lu waral banque yëpp am Dakar agence am Touba agence parce que activité économique Touba benn banque du ko fi bàyyi, parce que li fi nekk ci xaalis ak li fi nit ñi di liggéey ci xaalis donc amul feneen foo xam ne mën nañ ko fi jëlee ci Sénégal. léegi nag ban type de zone industrielle lañu mën a am? ñun dafa am lu ñuy wax événement majeur bu am ci ñun muy màggalu Touba. màggal gi boo xoolee dañuy wax ni waa université bu Bambey defoon nañu benn étude 2017 boo xam dañ ni woon ñoom ci seen xayma, te seen xayma wuñu lépp, ci seen xayma rek màggal gi dina dugal 250 milliards à 300 milliards ci économie sénégalaise.
waaw léegi 250 milliards yooyu bu ñu xoolee ñun waxtaan lan la nit ñi di gën a jëfandikoo màggal da ngay xool ni jamonoy màggal dañuy wax ni ci wàllu gàtt rek presque 200 000 ruminants ay nag nit ñi dinañ ko jënd def ko ci màggal gi da ngeen di xool conteneur jus yi nit ñi di importer da ngeen di xool société yi fii jaay Touba ci màggal man gis naa fi benn société boo xam ni màggal Touba rek dañ jaay 1 milliard ci jus ci màggalu Touba période màggal bi ñoom dañ may wax ni gannaaw màggal Touba tabaski la ñu ëpp lu ñuy jaay donc at bi ñoom sonnuñu si dañuy fexe màggal ñu am stock bu doy jaay ko tabaski ñu jaay li si des nag li ñuy foraatu li si des ci at bi yëpp ay foraatu la mais ñaari yi mooy ñaari événement yi nga xam ne moo gën a mag te màggal Touba li ñuy jaay duñ ko jaay tabaski waaw nga xool li nit ñi di jënd màggal conteneur yi fii wàcc fruits ñuy liggéey loo menuisier yi peinture ku nekk defaraat sa kër yëpp léegi xaalis boobu yëpp fan lay jëm loolu moo jara laaj xaalis la buy dugg ci dëkk bi menuisier bi dina liggéey ñu fay ko waaye mais tey peintre boo ko jëlee mu peintural la il faut mu jënd peinture bi ku koy defar ku ko moom kii moom peintre bi ngay fay pour mu peintural la moom main d'œuvre nga koy fay mais peinture bi kan moo ko defar kan moo ko moom xaalis bi day génnaat dëkk bi jus yi ñuy fii indi yëpp nit ñi naan ko mbalit la ñuy bàyyil waa dëkk bi mais xaalis bi day génnaat dëkk bi commerçant yi ñoom dinañ jënd teg ci seen marge am seen bénéfice mais li ëpp ci xaalis bi di génnaat dëkk bi bu dee jur gi fan lay jóge Mali Niger suñu mbokk Halpulaar yi ñu ñëw jaay ko mu génnaat dëkk bi bu ñu paree der yi lan lañ koy def lu ci ëpp duñ ko exploiter sànni mu doon perte nga xam ni ci wàllu lekk ak naan ak lépp loo xam ni soxla nañ ko ci dëkk bi tey ciment ay Sococim société yu mag yi yëpp ngay gis li ñuy jaay ci ciment biir Touba duñ ko jaay feneen voilà waa léegi pourquoi ñun léegi ñëpp war a dem créer seen entreprise ci biti defar ci biti ñëw jaay ñu lépp ñun ñu jënd lépp ñoom ñu jëlaat seen xaalis génnaan nank dëkk bi duñ fi créer emploi duñ fi créer société duñ fi def dara màggal déewoon ñu xaaraat ñu jëndaat lu ëpp li ñu jëndoon ci ñoom donc alal ji di continuer di wéy di génn donc loolu dafa jar ñu xalaat moo tax ñu ni bon bu ñu amee zone industrielle nañ fexe ba am zone industrielle boo xam lépp lu ñu soxla dañ koy defaree lu bare lu ñu mën a defaree Touba ñu di ko defaree Touba dina tax benn liggéey dina am ci ndaw ñi dina tax ñaar lu bare tamit du génnaat dëkk bi te société yooyu bu ñu nekk ci dëkk bi dinañuy fay ay taxes ak ay impôts yoo xam ne dina jëriñ dëkk bi communauté rurale bi waaye tamit dina tax ba mu suqali dëkk bi changer environnement parce que nit ñi bu ñuy liggéey di am xaalis ku am xaalis di nga consommer donc dina waral nit ki dem jënd lu bees yóbbu këram defaraat këram tabaxaat këram nangam donc loolu tax na ba importance su zone industrielle amoon fi baax na léegi nag bon zone industrielle bi buñ ko defee fan lañ koy def nañu ne à la sortie côté autoroute à péage bi baax na man dama jàpp sax benn zone industrielle doyul Touba war na mënoon am yeneen mais man li ma gën a amal importance mooy yan entreprise ñooy implanté wu ci zone industrielle parce que zone industrielle état moo koy def du xalif général des mourides moo koy def xalif bi moomul zone industrielle bi dañ koy tuddee zone industrielle de Touba du dëgg autoroute bi dañ ko tuddee lan Ila Touba xaalis bi ban ñaata la ci Touba kan moom autoroute bi waaye Ila Touba lañuy wax tey li ñuy fay aller retour fan lan mooy duggaat ci dëkk bi donc zone industrielle du xalif bi moo koy moom donc état bi moo ko fi implanté ni ay entreprise ñëw leen ngeen dem Touba boo leen demee Touba dinaa leen defal ay facilité dinaa leen mën a wàññil impôt yi ngeen di fay di ngeen am faveur nangam ak nangam te Touba dafa am avantage mooy foncier dafa cherul foncier bi daanaka dañ la koy may tey boo bëggee def sa entreprise Dakar balaa ngay taxawal dara li ngay njëkk def mooy da ngay jënd suuf si Dakar tey am na zone yoo xam ne dañ la naan mètre carré bi 1 million lay jar kon yow boo bëggee superficie bu mag presque di nga jël 200 millions ba 300 millions def ko ci jënd suuf pour moom suuf si Touba loolu du la ci fekk
parce que suuf si fi mu nekk nii le plus souvent du loo xam ni xanaa nit ku jël suufu boppam jaay na ko waaye lu ci ëpp dafay nekk loo xam ne facilité ñu bari ñu am fii ci kër ci dëkk bi génnewuñu xaalis pour am kër dañ lañ koy jox te noonu la dëkk bi ma sa doxee ndox fii ñu bari duñ ko fay entreprise Dakar yëpp dañuy fay ndox facture ndox donc tey bu fekkee entreprise ñëw na tamit di pomper ci nappe phréatique bi dafay mel ni ñoom suuf si du leen dikkee dara dafay mel ni ndox mi du leen dikkee dara donc déjà ñaar yooyu boo ko wàññee am na lu bari loo wàññi ci sa coût de production beneen bi mooy bu ñu amee entreprise yooyu man dama naan y a deux choses gouvernement bu defaree day indi entreprise bi nag gouvernement bi du naan murit yee ko war a moom déedéet gouvernement bi day defar espace comme ni ñuy defaree Diamniadio di louer ay espace ni entreprise bu bëgg ñëwal nga implanté wu defaral naa la foo mën a nekk indil naa la courant indil naa la ndox lépp li nga soxla indil naa la ko yow ñëwal nga liggéey nga jël ay sénégalais di fay impôt waaw mais tey gouvernement boo ko defaree fii dans la zone de Touba waa Touba mën nañu wax ni ay chinois duñ fa ñëw waa Touba mën nañu wax ni ay tubaab ay français duñ fi ñëw duñu mën a wax ni murit yi rek ñoo fa war a nekk entreprise bu fi war a mën a nekk day ñëw nekk tey di nga gis ni ñu def fi entreprise ay chinois ñëw ni ñoom dañuy defar carreau defar fii entreprise buy defar carreau di ko jaayaat ci dëkk bi di ko jaayaat ñeneen xaalis bi fan la jëm day génnat man nga fi defar entreprise zone industrielle entreprise ni man damay defar sama entreprise la entreprise moom da ngay defar entreprise buy defar jus damay joxe benn exemple benn entreprise ni ma Magal Touba nit ñi dañuy jënd jus bu bare négal ma ñëw defar fii Touba benn entreprise boo xam ne jus yi fii laa koy defaree day implanté wu mais ki implanté wu Touba biir entreprise am bu ko neexee tamit bu defalee lu xalaal xëy na mën na fa defar lu xaram déet jus moom machine la rek ak yooy jaxase moo koy xalaalal wala nga jaxase yenn yi mu xaraamal ko waaw donc est-ce que restriction yooyu dañ naan zone industrielle de Touba da koy am tey damay joxe exemple des fois ñu ni bon nañ jël yenn ci wàllu collin sax am na ci yenn façon collin yoo xam bëgguñu ñu koy sol Touba tey entreprise bu ñëw ni man yére laay defar danga ko mën a tere ni que yi xeetu yére nga fi defar wala yi donc yooyu yëpp dafa nekk aspect yoo xam ne il faut que ñu tenir ci compte beneen aspect bi ma ëppal solo mooy bu fekkee ni zone industrielle Touba am na fi nañu fexe ba les commerçants les entrepreneurs mourides ñoom ñu fexe ba investir ci zone boobu mën a téye entreprise yooyu parce que xalif bi moom son rôle du ñëw di créer ay entreprise ak ay emploi loolu moom du liggéeyu xalif bi c'est pas le rôle du xalif général des mourides moom li mu mën a wax rek mooy nañu fexe ba yombal nit ñi ba ñu mën a am liggéey waaye nag li ñuy def ba nit ñi mën a liggéey ci dëkk bi ñi dëkk ci dëkk bi am alal te man ko def ñoom ñoo war a investir ci yoon bi mu nekk murid yi nekk ci dëkk bi ak murid yi nekkul ci dëkk bi ba nga xam ni lépp loo xam dañ ko doon jéggaani ji ñu mën ko am di ko defar fii ba pare bu ñu ko defee fii mën ko tasaare jaayi ko feneen donc loolu pour mu am il faut capital mu am capital nag dafay laaj xaalis bu bare am na ñoo xam ne am nañ ko am na ñoo xam ne buñ ko amul tamit dañuy obligé dem ci banques yi mu nekk tamit leneen lu ñu gàllankoor parce que banques yi ñun moomuñu banques yi yoonu murid bare nañu doole am nañu xaalis li ñuy yor ci xaalis di ko mobiliser kenn du ko mobiliser mais amuñu suñu banque bopp amuñu banque bu mën a financer suñu activité bopp fi mu ne ni banques yi fi nekk yëpp defe naa yenn banque rek ñoo fi yor ay produits islamiques te dañuy wax ni ci dëkk diine la donc ñi nga xam ni amuñu produit islamique ñi ngi fi fees dell ci dëkk bi te ñu ngi lebale di teg intérêt di def lu ne waxuma sax banque yi mais microfinance yaa ngi fi di jaxase dëkk bi te nag am na ci lu bare loo xam ne dama jàpp ni war nañ ko bàyyi xel sàmmal ko sëriñ bi ak xilaafa gi yoon bi day dox day gën a yaatu lu àddina di gën a dox day gën a bare mbooloo day gën a yaatu défis yi day gën a bare mais ñun lan lañuy def par rapport à ces défis là qui viennent tey damay joxe benn exemple nit day leb xaalis banque di la joxeel garantie waa tey bu fekkee ni nit ci ay pexeem am na kër goo xam ne sorewul jumaa ji
dem ci banque garanti ko banque lebal ko xaalis mu xëy suba fayul banque lan la war a def banque dafa war a saisir kër gi waa tey imagine toi bu ñu demee ba kër yi xaw a wër jumaa ji banque yi saisir leen banque lu mu saisir moo ko moom bu koy jaay ji ëllëg du xool ki mu koy jaay jullit la wala du jullit ku ko mën a jënd dafay jënd te amoon na benn worma boo xam ni dafa am ci dëkk bi boo xam ni waa kër Serigne Touba yi doomu Serigne Touba dañ ci mas a bàyyi xel kon nañu gën a fexe lool te ñun xam nañ ni njaboot gi ci biir njaboot gi am na ci surtout jeunes yi am na ci ñu bari ñoo xam ne ngi dem ci banque yi di jëflante ak ñoom di leb ak di def ci ay transactions dañuy exposer risques yi donc loolu nañ ci mu doon un point boo xam ne dañ ci war a bàyyi xel donc zone industrielle boobu bu ñëwee tamit ñu fexe buñ ko defoon pour mu jëriñ nit ñi nañu fexe tamit li ñuy wax conflit d'intérêt ba ñu am mu am benn groupe bu nekk ci dëkk bi rek jàpp ne lu fi am ci dëkk bi rek ñoom dañ ci war a buñ ci amul seen pourcentage wala buñ leen ci dugalul warul sa dox parce que loolu tamit ñun dañuy am ay écho ci loolu ni Touba dafa jafe def yenn saay business parce que da ngay dem benn intermédiaire ni la faw mu jaar ci man bu jaarul ci man du sotti nga xam ne tey yenn saay mën nañ gàllankoor waa dëkk bi sax ndax intérêt benn nit parce que nit ki moom xëy na li muy laaj pour loolu mu yegg fi mu war a yegg ba loolu sotti buñ ko joxul mu gàllankoor ko day gàllankoor dëkk bi donc il faut conflit d'intérêt ñu génne ko ñu xam ni daal ku bëgg a nekk business da ngay nekk businessman ku bëgg a nekk ab yarekat wala ab sëriñ nga dem nekk ab sëriñ bàyyi business bi bañ a indi conflit d'intérêt beneen bi tamit ci wàllu surtout Touba ci wàllu industrialisation boobu il faut ñu tenir compte ci lenn entreprise le plus souvent fu mu nekk day indi ay nit yoo xam ni c'est pas parce que entreprise dafay nekk Touba que waa Touba lay recruter mën na recruter yi ñeneen feneen fu ko neex indi leen mais ñooñu tamit bu ñuy ñëw ci dëkk bi seen yar la ñuy indaale ak seeni jikko est-ce que jikko yooyu ak yar yooyu dëppoo naag jikko yi ñuy sàmmoo ci dëkk bi ak effet positif yeeg effet négatif yi mu mën a àndal donc loolu tamit il faut que ñu jéem ci bàyyi xel léegi ñun comme fi mu nekk nii Touba man yaakaara moon ni zone industrielle dina soxla ñu naan zone industrielle bu ñu defaree oto ak yooyu Sénégal moom defaruñ fi oto dañuy monter oto waaw fii usines yi fi nekk yëpp defaruñu dañuy monter parce que matière première yi amuñu ko technologie tey fi mu nekk nii ba ci bus yi ngeen di gis muy daw yëpp dañ leen di monter fii rek dañuy indi yëpp fii moom montage la ñuy def yooyu xeetu entreprise xëy na am na Dakar am na feneen mën na am fii sax bu boobaa suñu système transport bi biir Touba ñu def fi genre entreprise yooyu mu réformer transport bi boo leen xoolee auto transport en commun Touba yi ba léegi baaxul yi fi nekk yeyewul ak dëkk bi donc il faut ñu mën a xëy na penser entreprise yoo xam ne dañuy defar loo xam ni day mën a dëppook dëkk bi ci wàllu transport tey du ñàkk wàllu tourisme dañuy am jafe-jafe yoo xam ne dañ ko am à Touba tey pour nga ñëw am foo dal boo xamul nit fii am foo dal dafa nekk problème hôtel man nañ ko def hôtel yoo xam ni dafa halal c'est pas parce que hôtel que dafa haram Makka boo fa demee ay hôtel la nga fa mais tey fii Touba boo xoolee lu ci ëpp boo ñëwee des fois fan lañ lay dalal buñ la dalalu résidence ñu ngi la dalal résidence daaru man nan mais des fois boo demee sax entretien bi war ci biir résidence yooyu day am problème da ngay ñëw benn néeg fekk ni climatisation bi baaxul wala nga ñëw benn néeg fekk ni plomberie bi baaxul donc il faut que suñuy infrastructure ñu seet bi nuñ ko gérer autrement mooy xool xëy na ñoo xam ni dañ leen fay teg ñuy liggéey ñu leen di fay mu bañ a doon loo xam ne barkeelu lay doon dañ leen di fay ñu def seen liggéey normalement ba mu mën a am yeneen zone yoo xam ni d'attraction yu ñu mën a def biir Touba beneen bi suñu kilifa yu bare am nañu suuf yu bare yu wër Touba ak feneen tey ñun li ñuy jëfandikoo màggal lu bare mais war nañu mën a dem ci ñoom seen suuf yooyu li ma doon wax naan chaîne de production d'approvisionnement war nañ ko fa mën a béyee buñ ko béyee ñu indi ko ci dëkk bi
bu boobaa entreprise yi fi nekk transformer leen nga xam ni chaîne d'approvisionnement bi mën na dem fe mais dafay fekk ni kilifa yi tamit am capital te des fois du ñu am capital bi moo tax des fois il faut que yoon bi xalaat am des moyens de financement yoo xam ni ci biir yoon bi lay nekk ba nga xam ne lu ñu ci mën a lever ñu lever ko en fonds ba ñun ñu mën a am suñu autonomie du ñu dépendre ci yeneen banques yi mais ñu mën a financer les activités tey entreprise day laaj courant bu bare pour ñu fonctionner ay zone industrielle boo bëggee entreprise bu bare électricité bu bare da koy laaj lan la ñu am ñu am nañ 30 000 hectares nee nañu ñaata lan la ñu am ci naaj fi mu nekk nii ñëpp koor gi dañ la naan kooru Touba dafa metti ndax naaj bi tey mën nañu développer ay centrales solaires yoo xam ne mooy permettre dëkk bi autonome en électricité mën a doxal entreprise yi mën a doxal def même bu fekkee lu loolu sax dañ koy jël après mën nañ ci sax jël jaayaat ci une partie de l'électricité Sénélec da koy soxla yeneen réew yi dañ koy soxla mais bu ñu deful loolu xam nga la mooy xew ba ci ñun suñu problème ndox mi ñu am nga xam dañuy am problème mu ndoxu Touba ndox bu baax ñu bëgg indi lac de Guiers bu ñu ni woon 200 milliards moo koy financé milliards yi ko war a financé murit yi am nañ ko mais ñun dañoo désorganisé wu ci yenn saa yi tey am na ci noo xam ni yenn projet bu ñu ko bëggoon financé tey bu ñu ni woon dañuy jëlee lac de Guiers Louga ba fii ba Touba même bu doon 100 kilomètres wala 150 jëm 200 kilomètres lu mu gudd 200 kilomètres lay doon ñaata daara ñoo nekk ci yoon bi bitim réew ak fii ah tey boo doon jël sax ni 1 kilomètre bu ne ma jox ko benn daara wala benn kilifa moom ak ay mbooloo ñu sasoo ko ci lu gaaw dañuy mën a am ndox ci 1 an problème yu bare il faut ñu régler ko ak defaraat réseau bi ak yooyu yëpp donc organisation il faut mënut a ñàkk fii yoon bi toll maire yi bu Touba ay jàmbaar lañu Touba ca kanam ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu mais dëkk bi fi mu toll ñoom mënuñu ko gérer waaw te ñu xool tamit maire yi nan la ñuy choisir suñuy ñi jiite suñuy communauté rurale ak yooyu yëpp dafa jar ñu xoolaat ko waaw il faut ñu xoolaat ko parce que yoon bi njëriñu ñëpp la njëriñu àddina la waaw da ngay dégg nit day dégg Touba fu sore bu ñëwee yenn saa yi ni muy fekkee dëkk bi sax day am tuuti day am déception waaw day am déception waaw tey da ngay gis ni nawet dañuy am problème ay béréb yu bare di taa nawet ren bi passé màggal gi di ñëw ku nekk da ngay nekkaat màggal gi gu tawee na la ñuy def te yooyu yëpp war nañ ko mën a régler booru jumaa ji yëpp fii dañuy wax ni nappe phréatique la ndox la qu'est-ce qu'on fait lan la ñuy def ci ndox mi est-ce que dañ koy bàyyi noonu rek ndox mi bal suba ñu jàppee ko kii man ndox mi yàq kër yëpp déedéet il faut que ñu jéem a génne xool solution yi te loolu mënul am tant que jëluñu ñi nga xam ni man d'accord naa par exemple communauté rurale mën na am xilaafa mën na am mais xalif bu ñëw tamit man jàpp naa ne war nañ toll foo xam ne war na am mbooloo boo xam ne xalif bu ñëw da nga war a liggéey ak ñoom du doon ay genre daayira ak yooyu déedéet ñoo xam ni xam-xam bi ñuy soxla am nañ ko ba pare am nañu tamit reer bu mat waaw dañuy am reer ak añ bu mat ba pare am xam-xam bu mat mooy ñoo xam ni soxlaa luñu dara yoon bi loo leen doon dénk ci alal duñ ko laal waaw ñooñu nga jël leen teg leen xalif bu mën a ñëw da ngay wax ak ñoom dañ lay dimbali ci dëkk bi ànd ak yow ci dëkk bi bu dul loolu li fii xew rek mooy xew xalif bu ñëw sa njaboot wër la bu yàlla dogalee nga dem sa njaboot pare nañ ci gestion dëkk bi keneen ñëw indi njabootam waaw muy continuer noonu di continuer noonu te loolu day soxel lu bare parce que day dem ba dafay am ay nit yoo xam ne ci système bi dañuy puissant te ci système bi lañuy lijjantee seen ay mbiru bopp donc il faut ñu xool nu ñu defee mooy tax tey am na ci nit yu puissant yoo xam bu ñu leen fi bu ñu continuer ni zone industrielle day am sax nga bëgg fi entreprise nga dem bëgg ko ñoom boo àndul ci seen bëgg-bëgg yow sa entreprise bi nga bëgg a taxawal ñu gàllankoor ko te loolu mënul wéy il faut ñu changer doxin il faut ñu changer doxin ci fànn boobu ba nga xam ni entreprise bu ñëwee ñëpp dinañ ci mën a liggéey ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp ñëpp dinañ ci mën a jëriñu waaw tey damay joxe ay problème rek yu may seetlu
marché daaw génne nañ nit ñi ci marché yi ne dañuy defaraat marché yeeg yàq ay place jàmbur mais marché yi ñuy déglu woon daaw yëpp fi mu ne nii fa la ñu defoon daaw ñëpp a ngi fi mais pourquoi mënuñu def ay marché hebdomadaire yu bare ci dëkk bi pourquoi mënuñu yaatal dëkk bi pourquoi benn marché rek war a fay am ah tey mën nañu dëkk yi dañu am ay luuma tey mën nañu def loolu sax ci biir Touba tey ñi nga xam ne yàqoon nañu seen place amuñu fu ñu jëm fan lan nga leen di def nit koo xam ne ci lii la am ci lay dundal njabootam boo ko ko xañee ci lan lay wéy il faut ñu wut ay solution pour jeunes yi il faut ñu wut ay solution pour dëkk bi il faut ñu xool désintéressement mën a am il faut conflit d'intérêt ñu bàyyi ko waaw loolu mooy mën a tax mais lépp lu ñu soxla loo xam ne ci jamono yu màggal la dañ koy soxla ci dëkk bi man jàpp naa ni ci zone industrielle bi war nañu mën a xalaat naka la ñuy mën a defee loolu war nañu am système agriculture bu baax ci yoon bi tool yi fi nekk yëpp ak suuf yi fi nekk te kenn exploité wu ko ñu xool nan la ñuy fexe ba exploité ko li ñuy produire foofu ñu indi ko ci dëkk bi mën ko transformer mën ko commercialiser mën ko jaay ci biir Sénégal ak bitim réew mën a fexe système de transport bi nan la fi ay entreprise implanté woo pour mën ko def wàllu construction yooyu yëpp lu ñu soxla lépp war nañ ko mën a am ci dëkk bi mais nag yooyu yëpp mën na fi am ba pare xaalis bi di génnaat dëkk bi rek parce que ay jàmbur ñooy jóge fële ñoo taxawal ko fi après teg fi ay nit di fay nit ñi seen salaire lépp lu am ci alal mu génnaat ci dëkk bi commerçant yi fi nekk homme d'affaires yi nekk ci yoon bi nañ jël seen xaalis investiraat ko ci dëkk bi ñu bare ci ñoom li ñu am yëpp fii lañ ko jëlee waaw Touba mooy dëkk bi nga xam ni bare nañu yàlla may wërsëg te ñu bare seen wërsëg da nga naan lew na parce que da ngay gis ni masuñu liggéey gouvernement sàccuñu ko ci gouvernement triandewuñu ci taabal la ñuy tàmbale di góorgóorlu ba yàlla may leen alal ju bare ñu naan tey ñenn ñi ay milliardaire léegi baax na ñuy tabax ay jàkka baax na ñu financer yooyu mais dafa baax ñu wut seen xaalis ñu organiser wu murid yi organiser wu seen biir créer ay entreprise yoo xam ne dañ ci mën a liggéey am suñuy banque am suñuy société d'assurance am yu bare mais loolu yëpp nag mënul am ci daanu parce que tamit am na yu fi murid yi créé woon te doxul lépp dafay tegu ci njub ñaka war a yor nañ jub waaw bu ñu jël seen titre famille sàngam laa bokk wala nangam laa sant wala lii man maa jiite li déedéet man nga sant nangam te doo jub voilà nañ fexe ñu jub ñaka war a jiite nañ jub boo ko defee buñ ko jiitee luñ leen mën a jox dina mën a amal njëriñ nit ñi affaire banque murid yoo dañ koy wax projet yu bari lancé am na ñu fi lancé na ay projet banque mu jul sotti ay man maa ngi fàtte ay 95 sax boobu amoon na ñu doon jaay ay action pour banque murid mu jul fenn te ba léegi doo mujj xam sax xaalis ba fu mu mujjee gisoon naa fi beneen projet tamit banque murid bu mag bu ñu waxoon wax man dama ko fekke bañ koy démarrer mu jul fenn voilà yeneen ak yeneen noonu amoon na ñu fi tàmbali woon daaw ci ji ay capital murid investissement idée bi baaxoon na c'est dommage que réussir uñu ba commencé woon di ci ji ay supermarché ci dëkk bi ku doon wax ni murid yi dugal leen seen xaalis dina leen jural nangam yooyu baax na mais il faut que ñu gérer ko niñ ko war a gérer il faut désintéressement am si il faut kenn bañ a nax sa morom te il faut que tamit nit ñi désintéressé wu ci bañ a jël yoon bi di porter projet pour am visibilité waaw parce que yow da ngay am sa agenda ni naa dem tafu ci wetu xalif bi wane ni taalibe la wane ni lii la nga dem foofu mu jox la ay faveur nga am passeport diplomatique wala jéem a def loo xam ne yow xëy na sa bopp lay jëriñ donc il faut que ñu dellu ci loo xam ne day jëriñ dëkk bi donc dama jàpp ni loolu daal mën nañ ko suuf jafewu fi yaatu na communauté rurale bi commune bi yaatu na donc besoin yi bare na dëkk yi nga xam ne moo wër Touba te bokk ci Touba tamit ñu bàyyi leen xel ci développement de Touba parce que ci Touba la ñu bokk voilà dëkk yi suñu cheikh yi sañcoon te ñu bokk ci yoon bi donc ñu bàyyi leen xel ci gestion wu yoon bi parce que lépp tamit dëgg la Touba mooy capitale bi
mais ñeen lépp lu ñu amoon tamit dañ ko joxe ci seen njaboot seen doole seen lépp jox ko yoon bi donc ñoom tamit li ñuy soxla ci seeni béréb dañ jàpp ne buñ ko defalee waa Touba dafa mel ne ñoom lañ ko defal rek parce que ci Touba la ñu bokk Touba du makkaan dong waaw Touba lépp la makkaan la zaman la donc nañ ko kiiwee noonu daal dama jàpp ni xëy na ci dem baax na waaw loolu daal maa ngi jéggalu nag ci wax ju dëng ji waaye daal lu gouvernement mën a wax ci zone industrielle nañ fexe ba buñ ko taxawalee na investisseur murid yi na homme d'affaires murid yi dem implanté wu ay entreprise ci zone industrielle yooyu bu ñu yoree entreprise yi tamit nañ ko gérer ni ñu war a gérer entreprise bu ñu jël rek jàpp ni seen ay jarbaat lañ fa teg sama jarbaat la maa ko yor maa ko takkal soxna ak yooyu dañuy fay nit ñi di leen liggéeyloo wut ay contrat de travail seet spécialiste finance ressources humaines fu ñu soxla spécialiste ñu dem jëli ci ko fa ñu yor ay entreprise de manière formelle et professionnelle parce que mën nañ tijji tamit dem def fa ay entreprise yoruñu ko de manière professionnelle entreprise yi day daanoo rek du dëgg donc loolu nañ ko def gis naa ni wàllu ndox mi ñu bari ñu ngi defar ay eau minérale ak yooyu gis ngeen ni am na ci ñu am ay entreprise yu mel noonu mais du loolu rek la ñuy soxla bari na lu ñu soxla loo xam ni war nañ ko mën a defal suñu bopp ba duñu jéggaane ji maa ngi jéggalu nag ci wax ju dëng gi ak xëy na wax ju ñàkk taalibe rek yëpp di leen tuubal di balu te di sant tamit incha allah فاز الذين فازوا على سياب شهر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب